أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. donc ñu continuer toujours ci suñu naxwul waadih tey ñuy gis al mubtada wal xabar. bon ginnaaw comparaison entre faa'il ak maf'ul bihi waxoon nañ leen faa'il ismu lay doon ñoom ñaar ñëpp ismu lañuy doon. waaw loolu mooy muwaazana bi. faa'il mooy def jëf ji, maf'ul bihi moom lay jëf ji wàcc ci moom. waaw faa'il marfu' lay dañ koy damm, maf'ul bi dañ koy nasab. loolu benn dars la bu ndaw boo xamante benn remarque. waaw kon tey ñi dem ci mubtada bi ak xabar. mubtada mooy luñ tàmbalee, xabar mooy xibaar naba. ne al amthila mu ne al amthila misaal at-tufaaxatu pom bi xulwatun dafa neex, as-suuratu foto bi de jamilatun dafa rafet, al jaryu daw mufidun daa am njëriñ, donc la course est importante. al qitaaru saxaar gi muy train sarixun dafa gaaw, an nazaafatu set waajibatun dafa war, al ardu suuf si muy la terre mustadiratun day wëndeel. waaw la terre tourne comme les scientifiques disent. d'accord. al waxs mu ne al amsalatu sabiqa misaal yi weesu kulluha ñoom ñëpp de jumalun ay jumla lañ muy 1 ba 6. wa kullu jumlatin te jumla bu ci nekk minha ci ñoom muy ci misaal yi murakkabatun muy composé wu min ismayni ci ñaari ism. atufaatu ismu la, xulwatun ism. waxoon naan ismu alif laam lañ koy xamee wala tanwin. kii boo amee alif laam kee ma ngay yor tanwin kon ñoom ñaar ñu ism lañ. as-suuratu ism, jamilatun ism. fa huwa de wal ismul awal mu ne ismu bu njëkk bi nag fi kulli jumlatin ci jumla bu nekk muy atufaatu as-suuratu al jaryu continue. huwa allazi mooy la nga xam ne ibtada naa tàmbali nañ bihi ci moom al jumlata jumla bi. jumla bi mu ngi commencé ci ismu bu njëkk bi dafa leer. fa huwa lizalika looloo tax yusamma ñu tuddee ko mubtada an te la ñu commencé. mubtada mooy la nga commencé kon atufaatu mubtada la mooy premier ism, as-suura mubtada, al jaryu al qitaaru an nazaafatu al ard moom lañ tàmbalee. wa ida wada'na bu ñu tegee isba'ana suñu baaraam alal ismi saani ci ñaareelu tur bi muy ismu bi ñaareelu ismu bi muy xulwatun wala jamilatun wala mufidun wala sari'un ba mu jeex. voilà kon wa ida wada'na isba'ana alal ismi saani fi kulli jumlatin ci bépp jumla bu ñu fa tegee suñu baaraam ci ñaareelu ism bi maanaam ci xulwatun moo xam wala jamilatun fa axfaynaahu ñu nëbbu ko an nazarina maanaam suñu gis-gis maanaam duñ ko gis. léegi na wa qara'na ñi jàng hakaza comme nii ñu ne atufaatu pom bi ne tekk, as-suuratu photo bi, al jaryu daw yi. fa innana boobaa de ñun daal moom nataxayyaru danañu jaaxle de ñoo rek na pom bi photo bi. wa nasalu ñi laaj nag anfusana suñu bopp ma sha'nu tufaati maam pom bi moom lan moo ko dal, lan la pom bi xewle. wa ma sha'nu suura photo bi lu ci nekk wala daw yi la moo ci nekk. kon amuñ information ci pom bi, amuñ information ci photo bi, amuñ information ci daw yi. walakinnana waaye nag ida rafa'na bu ñu yëkkati isbaana suñu baaraam yooyu wa qara'na jàng hakaza comme nii ñu ne atufaatu pom bi de xulwatun dafa neex, as-suuratu photo bi jamilatun dafa rafet, al jaryu daw gi mufidun dafa am njëriñ. boobaa nag luy xew mu ne istafadna ñi jëriñ faidatan ay njëriñ taamatan bu mat. wallazi la nga xam ne afaadana jëriñ nañi loolu noonu huwa mooy alismu thani mooy ñaareelu isim bi fii kulli jumlatin ci jumla bu nekk. kon ñaareelu jumla bi mooy mottali ñaareelu ismu bi kon mooy mottali comme a xulwatun gi neex gi ni moom moo lay jox information ci pom bi. pom bi mënoon nañu wax dafa nëb, pom bi mënoon nañu wax dafa bees lu nekk, mais foog nga leeral pom bi lan moo xew ci pom bi muy nga bëgg ne neex ngay wax ci pom bi kon loolu mooy leeral foofu noonu dégg nañ. voilà
moo tax mu ne huwa allazi mooy la nga xam ne axbarana xibaar nañu bi xalaawati tufaati ci neexu pom bi wa jamaali suurati ak rafet ak photo bi wa ifaadatil jëri ak njëriñu daw gi kon loolu moo ko leeral mooy ñaareel bi wali zaalika looloo tax yusamma def na ko tuddee al ismu saani ñaareelu ismu bi xabaran xabar kon ñaareelu ismu bi la ñuy tuddee xabar moom mooy xibaar kon lépp loo wax ñu ne commencé nga muy mubtada ñëpp taxaw di déglu xabar mooy nga xibaar leen lan ngay wax ci école bi dafa yaatu wala dafa rafet wala dafa set yooyu yëpp xibaar la ci école bi mais boo waxee benn voilà mais ñëw ne école bi gars yi kenn du xam li nga wax moo tax dañ ne mubtada boo ko waxee ñëpp dañ naan di lay déglu ngay xaar nga ne soo bi ñu ne dafa bëla soo bi ñu ne dafa fees école bi dafa rafet noonu la ñuy wax mubtada xabar amer ba mu dem ca mu ne wa iza taamal na bu ñuy seetloo axira kulli ismin maanaam mu jëg bépp ismu minal ismen si ñaari ismu yëpp sax muy atufaatoo xulwatun ba jumla yee jeex bu njëkk baa bu mujj ba yëpp fii kulli jumlatin si jumla bu nekk minal jumali saabiqa si jumla yu weesu noonu wajar naaw dañ koy fekk marfuan di lu ñu raf kon di lu ñu rafaa maanaam lu ñu damm ci damm ngay mujj fekk tun tu wala tun rek tu wala tun mooy marfu jeex na qaida mu ne al mubtada ismu lay doon waxoon nañ li ismu marfuun day damm dañ koy damm toujours wala dañ koy rafaa fi awil jumlati ci commencement jumla bi lay nekk bi ibaara uxra boo demee feneen maanaam wax naa la mubtada ismun marfuun yabdaw bil kalaam maanaam wax ji moom si moom lay commencé amal xabar nag moom mooy la mu ne ismu la marfuun bu ñu damm moom tamit yu kawwinu dana formé maal mubtada ànd ak mubtada jumla mufida jumla bu am sens waaw jëriñ kon mubtada kese mënu dem xabar kese mënu dem waaye mubtada xabar ñooy ànd donc asalaamaaleykum wa rahmatullah